maa ngi jéggalu dama tardé maa fi waroon a njëkk waaye dëkkandoo dafa am ak dama am ku ma dëkkandoo muy ñaani jabar te yàlla dogal na dëkk boobee ma dëkk nag moom lu ñuy def bokk naa ci dinaa daloo ca gan ña dégg ca ndéy ya faj sa soxla ya ku fa am bis di nga bëgg ma bokk ca bis ba loolu moo waral sama tardement waaye fii maa war a na jëkk maa war a na mujj góor yow laay jëkk a nuyu yow maa ngi yow ca bàyyi ma xabaal ba tey law bay moom xam nañu ndeene ñëpp kontaan nañ maa ngi moom Njaay Gay yóbbante na nag ci magam xaritam soppeem nee na fii mu toog su amoon kar jaag ba nëgër yi ambulance fekk na ko fi kontaan na torop tey nee na kontaan boo xam ne musu koo kontaan nee na mi ngi yëkkati loxoom di ko teg sa loxo kontaan na di la ñaanal li nga bëgg yaa ko xam yàlla yàlla defal la ko Ousseynou na nga dalal sa xel xale gi yàggees na koo sajal birum faat na samaam kere bi muy nangu réew mii ci Amari Ngoone Ndeela yaa ko ëppi at ñaar fukki at ak juróom la nangu Kajoor ak Bawal kon ñi wax ne yow gone nga ak yàkkamti nga xamuñu yow ko doon bi muy falu at yi ngam amu ko samb samaam yaari dibi li daa yor balaa fital day wàcc jaayi ma nga guñ julli maa u ngoone mu mi nga neex dama nga xataali ma kon ku ma jaar ñu la ma saas ma corofay saas ba ten ci ne la njaay ab jaaw fi ñu la lat ne la paaraat Amari Ngoone borom Kajoor ak Bawal yàgg ci nii sa fasi kër baay la ñu néew taw ngat sa kër baay gàcce wu ñu gàcce sa kër baay du ñu njëkk a sukk sa kër baay du ñu mujj a jóg sa kër baay du ñu xeex daw sa kër baay du ñu miim sa kër baay du ñu toggoo du ñu waru mol du ñu jaar ci ñal du ñu xumbal waxtaan bu gàcce dem reer ñu fande lu ko dugg deena kër njoot tànk baag digal baa nga mete téeméer gaaru buur boo ko defate sa ànd Ousseynou Seex bu dee ma sa baay bàyyi naw naqar waaye bàyyul gàcce mbokk ndeyam Asan ak Ousseynou ba ñu ne du fee ak Baye Yatma ak Nogay ba ca Korosma Ngunjaan ak Aminata ba ca Pire ma xa cara joore seen baay ma xa cara ak Bekkaay Ngoone Faal bu naa ma koddu ngoy bu naa ma koddu ngoy ak maawa koddu ngoy ak kumbari na koddu ngoy ak Ngoone nga ci koddu ngoy cara jóg benn bëri diggante sama borom dog yi jërëjëf Pape waxtu wi la te ci dara Njaay sama njokkal nañu ko ñuugal nañu ko xaayaanal nañu ko am na ñaari yoon pour kële ko dugg pour paf koto la mënu fandin la ko seen fan yaa baaxi mbaar baaxi ma koddu baaxi sambalo bu ci naak bala mag bisam jërëjëf ako ma sama ngayam sambalo be joojo merci